lépp di lu aham lu ñu tere naka noonu lekk alali sa moroomum jaam ci loo xam ne seddul xolam moo xam da nga carte moom ba dàq ko lekk ko wala da nga koo lekk naax saayal ko bañ ko fay wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul woon loolu nga ko wax du la ko jox wala nga melowoo xam ne dañ la teg ku baax ba ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal ji ngir yàlla fekk na nga wane meluloo ne mu di ay war ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul warugar yi ñuy joxe téeméer di laaj junni wala ngay laaj ñaari junni riba la te aada woo nañ ko ba defee ne mënuñ ñu ko bàyyi ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni moroom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daanu dee ko yées mébét mu gudd mel ne ku fi dul jóg mukk di mébét mu jëm ay at xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day li kulli jëndin masram jëmm ju ne daañu wàq ba mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallama bu ñu masee tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danay laaj ndax naka ngeen ko fekkee ci fàttaliku dee buñ ko ne duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de mu ne fa ngeen ko teg néewu fa waaye buñ ko ne kooku day dee du jóg ci xelam du jóg ci lamiñam mu ne waa jàngoog mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ca jaare gu la tax ne wextanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yuq wala yuur pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tolluwul foofa buñ ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk waxuma nag mboolem yaram yépp di xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àdduna lu dul ci ne ci sukkuraat te mënu ko du ko dékku ngir sagoom bu dee méttitu dee bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba mën a méttitu ndee bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ci ruub bi aw meloon ne ko jàkk rek doy na mbugal nit ki dina ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ngeen ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo fa jógee dootoo doon nit boo jommee te jinne bu gisee malaayika jommi rawatina nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu janloog melo yu jëf yu ñaaw yi nag li melo malaayika mi raglu jëf yu ñaaw yee ko gën a raglu jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm yàlla kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqalikoo yi dal di tàkk xam nga ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg lépp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar mu ne génne addunaa ko raw ndax adduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom
sa lépp miin ko, say bët, say nopp, say cër lépp miin àdduna, li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoo yooyu lay wan ko gannaaw bàyyi ko fi, dara gënu koo tiis. xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni, kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer, kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer, xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar kii ci ñàkk ñetti téeméer. rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom. yoon xam ne ko nit ki na mu gën a amee bànneex ci adduna, na mu gën a barilee ci adduna, ni mu gën a bare ay soppee ak lu mu bëgg ci adduna, bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk, dana doy naqar, dana doy tiis, dana doy fitna. nga jëm ci béréb boo miina di béréb bu rek boo xamul lu fa nekk lu mu doon, xam nga ne loolu day lu doy doy waar la. mu des ci liy mettil sukuraat di ko yàggal bàkkaar. bàkkaar jël na dox gi muy dox sa diggante ak yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika mi jël ci sarmu gi, waaye yan bu diis lay doon. xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo, ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis. kon ñaar ñi bokk di génn àdduna, ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis. dana bëgg a yenniku te du yenniku mukk, yan bu taq ci boppam lay doon, du ko yenniku mukk mukk ba saa taxaw. kon doomu aadama bi war nay xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mi ngi koy xar, nga xam ne benn nit attanu ko, yaramam bi def ko, mu boole koog malaaka mi muy jan lool ak melaw mi mel ak jëfam yu ñaaw yooyu bi mu mel ak teqliko yooyu muy teqliko li mu bëggoon lépp. laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu aljannatu la. nee na bépp bànneex, gépp xéewal, gépp teraanga ju mu doon joo xam ne safaraa koy mujj, day dañ rek safara ñëw tegu ca, du bànneex, du am du mbég. waaye yépp tiis, yépp naqar, bépp coono, bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu, du métit, du coono, du naqar. doomu aadama bi waxtu xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna, lal bi muy faatoo, dana fàtte bépp xéewal bu mas a am, bépp teraanga bu mas a am. dana rëccu lépp lu mu bànneex woon ci àdduna, dana rëccu lépp lu mu déggoon ci àdduna, dana rëccu lépp lu rafetoon mu janloog moom, ndax yooyu yépp ay gaaf lay, la mu gënoon a bëgg lay gën a sib, la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu. day janloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk, janloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk, daf ko fiy wan gannaaw dem dugg biir suuf. xaritam yooyu, doomam yooyu, soxnaam yooyu lépp day tàggoo ñoom ba faw, lépp lay wan gannaaw. bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko réccu. li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti, guddi gi njëkk gu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel, guddi gu njëkk ci bàmmeel, dara melul ne moom, dara amul dara lu mel ne moom. ku ko dul xalaat loola neex defal, waaye faaw nga jaari ca, foo mën a jaar danga ci jaari. doomu aadama bu nekk reer, làmb lalam fas yéene nelaw, nga làmb sa kanam dajale lu dul koosu bàmmeel, nga làmb sa gannaaw dajale lu dul koosu bàmmeel, dootoo lekk lu dul daani malaayika, doo naan lu dul daani malaayika. li nga defoon lépp la ñuy seet. bu ñu lee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii, nga ne aw ma xalima, ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima, aw ma daa, ñu ne la sa gémmiñ gi sa tafsir mooy sa xalima, nga ne aw ma këyit bu ma bind, ñëw sa càngaay lii mooy sa këyit. nga bind keroog bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee, nga bind la tàmbalee foofa ba keroog di sa roo gi génnee lépp da nga ko bind. bu ñu wax mbirum mbëgalu bàmmeel, yàlla na ko yàlla umpaleel. li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbëgalum bàmmeel.
yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko dara àddina jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ni nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal wu muy xëcc du dañ loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi muy wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf fay dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama li mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale ne ko ci jéem a jub ngir mucc ëllëg ni ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut xaalis jaral li la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee da nga jub ni te yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ca dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram lii nga war a li nga war a wattoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo si sa xel te bañ a waru bañ a sàggan bokk na ci li am njëriñ ma ko waxe woon rek béréb bi texe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xol ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajoo raxas naka noonu la xol bi aajoo fóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abu Bakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la maanaam moom mu ne moom naafeq la sidna Abu Bakar ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ni man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi janloog ajjana janloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa fi dem ci kër gi di coow ak jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat neneen bu ko laajoon sidna Abu Bakar sallallahu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekku fi dana ko tontu fi saasi waaye booba gannaaw yonent bee ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonteeg malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari di bari jataayoo ak man di jan bari lu mel noonu bu yàggee dana baax Hanzala moomu mujj na topp loolu ba di saafoonteeg malaayika yi Imraan ibnu Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaam di dindi kiiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàlloo kéemaani boromam Imraan
sax ci loolu su borom di ko nattu ay métit mu di ko muñ bay janloog malaayika yi di nuyoog ñoom di joxanteeg ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taab dal ko bu metti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko